am kàddu yu fi jib yoo xam ne ndigal la lu bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha ñëw si moom léegi si bëccëg sëriñ bi wool ko boppam am lu mu ko sant mu ne woon balaa wax nag lu jëm si liggéey bii ak cant yi ak ngërëm yi ak li si aju lépp nu jottali taalibe yi kàddu yi nga xam ne ndigal la lu bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha ñëw si moom ndax moom day wax ni jëfe ndigal yi sëñ Mountakha rek moo ko fi bàyyi mi ngi sant njabootam gii bu ñu waxee njabootam gi nag mooy njabootu Cheikh Rafal gépp ndax tey jii moom la yàlla teg si boppam njaboot gi te ba nu ko jiitalee kenn fakkatalu ko kenn jiituwu ko kenn gàllankooru ko waaye ñëpp dañoo maase rek ànd ak moom téyel ko yan bi ba dara egsiwul si moom waxtu wu ne mu koy soññee mu koy wax di ko fàttali muy xolam bu sedd si ñii nga xam ne ñoom la njaboote mu njabootu maam Cheikh Rafal waaye nag njaboot gi noonu rek lan mën a mel ndax ki nga xam ne moom yëf yi moo sos lépp loolu yi lañu fàggul ndax fekkoon na fi cër yëpp waaye ba mu ñëwee dafa tànn ab cëram tànn gi nag waxin la rek ndax Cheikh Rafal si boppam moo wax ni moom yàllaa ko tegtal sëñ Touba kon moom ñëwul si sëñ Touba si coobareem ak dikkam si sëñ Touba si coobare suñu borom la ba mu ñëwee moo ko jàngal wala mu won ko wala mu boole ka ko won ni ñu war a toppe sëñ Touba ak ni ñu ko war a liggéeyale mooy lii nga xam ne ñun moom la ñu xam muy ak taalibe ni ñu ko déggee xamee ko noonu te di ko jëfe noonu saa su ne muy warmaal sa kilifa muy di déglu sa kilifa muy jël sa kilifa doxale ko sa digg ak lépp yaakaar ko di ko liggéeyal te yàlla rekk tax doxin woowu yi loolu la Cheikh Rafal ànde woon ak sëñ Touba ba am li mu am waaye doxin woowu li muy yéeme tey jii àddina bépp di ko roy Cheikh Rafal di jàngalu ko boppam yàlla mi ko bind sëñ Moussa Ka wax na ko nee na ba muy nettali xibaar ak njëbbalam dana yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba la moom demal wari ko kon moom ñëwam ci sëñ Touba du coobareem yàlla moom bëgg a doxal ay mbiram te mooy seet na ko soob mu doxale ko noonee na mu tànne ña ko jiitu woon kenn ku ne mu jox la ab cër noonu la tànne sëñ Touba noonu la tànne Cheikh Rafal boole ko sëñ Touba sëñ Touba féeteeg yàlla rek ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye Cheikh Rafal nag féeteeg sëñ Touba ba fu nu tuddee sëñ Touba Cheikh Rafal rek la ñu xalaat teg ko si loolu laa waral ndigal du ñu ko jaawalee dara ci àdduna ndax jëfe ndigal moom moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi bépp taalibe la la boole si yoon wi bañ lay tuddee ak taalibe kaddu la yoo jibal si kanamu kala doy roye ko kaddu yo Cheikh Rafal waxoon sëñ Touba jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi ku doon ab murit looloo kaddu yooyu tax nga doon ab murit waaye kaddu yi aw làmmiñ ña koy jib rek moo koy wax lay tax mu wér mooy waxtu woo ko tuddee boo jógee nga mandargaal ko ci ay jëf mooy la nga diggee ak sab sëriñ ne ko jébbal naa la sama bopp nga wane ci sa jëmm ak say jëf wane ni yow moomatoo dara sañatoo dara ci sa bopp ni ko sëriñ Fall mii di waxee ab taalibe bi daa war a mel ni néew bu nuy sang ci kanamu way sang des koy jëmale fi barab rek waaye moom mënatu la jëmale boppam fenn kenn ku ne yaa diggee woon ak ka nga yaakaar ne ko loo ma digal dinaa ko def loo ma tere dinaa ko bàyyi kon waxtu woo jëfee lu bokkut ak loolee day xam ne si melokaanu doomu aadama ndax yàlla moo nu bind sëñ Saliou doon na wax ni bu nu mënaloon suñu bopp dara ana lu nu wut si sëriñ bi ñàkk a mënal suñu bopp moo nu indi si sëriñ bi ñu fiy sàkku si loo xam ne mënuñu ko am te it mënuñu koo amal mënuñu koo sàkkul suñu bopp te mënuñu koo ñàkkit nag loolee la ñu yaakaar si sëriñ bi te moo nu fi indi loolu nag waxtu wu ne sëriñ bi di sàkku ñu di ko bàyyi xel di ko fàttaliku lu jamono ji xat-xat lu mu jaxasoo kenn ku ne di fàttaliku ne li la tënk benn baat képp la muy baatum ndigal ñu ñëpp moo nu tënk te it loola nun noo ko tànn nag ngir yaakaar du ñuy am ci sëriñ bi si tey jii nga xam ne ñi ngi ànd ak suñu teew bakkan ak ëllëg ba nu mënul suñu bopp dara suñu yaakaar dara gënu si sëñ Tuubaa moom dong lañu yaakaar tey ak ëllëg sëñ bi nag li muy wax mooy nit boo ko yaakaaree da ngay fexe ba góorgóorlu la sa la muy digle nga di sa góorgóorlu la nga man la nga xam ne la ay tere la nga di sa góorgóorlu si la nga man si bàyyi bi loolaa waral sëriñ bi bu déggee kàddu sëñ Touba
day daal di dellu si loolee rek a teg ndax loolu rek a fi ne mooy kaddu yi sëñ Tuubaa moom jëfe rek noonu sëñ Cheikh Fall jëfe woon ak moom ne ko loo digle mën naa am loolu la sëriñ bi jàpp lu sëñ Tuubaa digle rek mën naa am sëriñ bi wax ne nu delloo si waat suñuy xel bu baax delloo suñu xel ci àdduna fàttaliku xoolaat ni àdduna di doxe xam ne jamono yu njëkk ya ba fi Cheikh Modou Moussa Fall nekkee ak rakkam ak mag ñooñee fi newoon ak jamono jii am na ak wuute ndax jamono ji njaboot gi gën naa yaatu jamono ji gën naa yaatu yu bari ñëw na gane sinu waaye terewul lanu sëriñ bi jàngaloon buñ sa moyee du nu réer mukk sedd na loolu la sëriñ bi bëgg nu di ko bàyyi xel te di si dellu saa su ne li nga xam ne moo waral kàddu yi Cheikh Mountakha yónni nag yónnee si sëriñ bi mooy li nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko wala dégg nañ ko mooy li xew ci diggante kër gii di kër Cheikh Ibrahima Fall ak kër gii di kër maam Thierno Birahim moom Daaru Muxti sëriñ bi wax ne sëriñ Mountakha de wax na ko ne ko diggante yaari kër yi dara xaju fi diggante yaari kër yii muy kër Cheikh Ibrahima Fall ak kër maam Thierno Birahim sëriñ Mountakha nee na ko diggante yaari kër yi dara xaju fi ndax du yaari kër genn rekk la ñoom ñaar day sunu borom moo leen boole woon ci seen sang ba di Xaadimu Rasuul sëñ Touba ñu àndoon liggéey boobu di ko liggéeyal sëñ Touba ba kenn ku ne laq ngërëmul sëñ Touba waaye kenn ku ne xam cër ba nga xamante ne bii moom la sunu borom moom la sunu borom faggul ci liggéey boobu nga xam ne yàlla doon liggéeyal sëñ Touba ñu àndoon ànd boo xam ne bii ànd bu rafet la te loolee ñu sampoon ba tax ñu mën a tënku sa ànd boobee tey jii dara jugu fi lépp a ngi fi lépp tey la gën a jàpp ni kon nag sëriñ bi ne ko jëfi saytaane bu nu ko seetaan mukk muy dugg foo xamante ni fii xaju fa séntu nañ ko fu ne ba mu des diggante kër maam Thierno Birahim ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall ndax du yaari kër genn rekk la naka jëkk maam Thierno ab cër la mas a jox Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall di ko xoole sëñ Touba di ko xoole mbokkam moomee nga xam ne la muy doon magam moom maam Thierno dafa jaayante woon ak moom jaayanteeg moom ak dundam jaayanteeg moom ak demam jox ko léppam laxasaay di ko liggéeyal ba am ngërëm noonu yi doxin woowu yi moo doon doxinu maam Cheikh Ibra Fall rek kon ñooñu fa nu dajee ñoom xamante nañ bu baax sëriñ bi sax ngi nettali yoon woo xam ne Cheikh Ibra Fall dafa jógoon bëgg siyaare ji maam Thierno keroog ba ndaw ñi demee yëgal ko maam Thierno dane nañu bàdd sàkkat yëpp tëral ko ndax jëmm jooji di ñëw kenn du ko sàkkal bunt fu muy aw kooku xam ne kuy cër kuy Cheikh Ibrahima Fall xam ne ab cëram kon nag bu nu njëkkee ba jamono ñu dem ba ñenn si njaboot bi am loo xamante ne si ak juuyoo la si ay xalaat wala si ay wax wala si ay jëf sëriñ bi day jàpp ni loolu jëfi saytaane rek la saytaane nag du noppalu mukk waxtu wu ne mi ngi gànnaay yi waxtu wu ne mi ngi fedd li yéenéem si di tasaare loo xam ne loolu sunu borom a ko defar waaye néew na si doole lool rawatina diggante bu mel ne kër maam Thierno Birahim ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi di sàkku si njaboot yépp nag loolu yi fi xew ñu daal koy féetale sunu gannaaw nag daal koy féetale sunu gannaaw te def ko mu weef doy def ko ak sant yàlla sunu borom def ko ak delloo njukkal sëñ Touba ak delloo njukkal ñaar ñooñu nga xam ne ñoom lañ tudd loolu yi la ko sëriñ Mountakha digal ne ko na nga woo njaboot gépp nu daje nga ne leen nanu dellu siwaat te xam ne jëfi saytaane rekk la waaye yaari kër yi dara xaju si nee na gépp kàddu buñ si waxoon muy la jóge foofee ak lu jóge si njaboot bi nanu xam ne jëfi saytaane rekk la sëriñ bi yeddul kenn sëriñ bi xasul kenn sëriñ bi waxul kenn loo xam ne lu koy naqare lay doon waaye daa bëgg a delloo si nit ñi ñu xam ni yu mel noonu waxtu boo ko gisee si diggante yu xat yii nañu xam ne jëfi saytaane rek la lu mu gànnaayu nag la ko yàq jaral moom saytaane ñun bëgg lu baax ak defar nanu ko jaral te jaral nanu ko te danañ ko jàggi ba sa kaw ñu dóor ko fi suuf nappaaje ko ba dootu am kàttanu jóg loolu la sëriñ bi bëgg nu wan ginnaaw loolu ba mu jeex takk bu nu ko waxtaaneeti bu nu ko xoolati bu nu ko déglooti te képp ku bokk si njabootu Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa nga lay digal kaddu lu jëm sa loola bu si yëkkatee di mukk say kaddu mu jëm si mi ngi leen di sant bu baax nag xam na ni taxawaaye kaddu lu si mën a am rek bëgg Cheikh Ibrahima Fall ak yaakaar ko rek amuñu lu dul moom rek la ñu bëgg waaye nag loolu
wuutewul ak warmaal gi nga xam ne war nañ koo warmaalante si sunu biir Cheikh Fall moom yàlla noppi na si ay mbiram la sëñ Abdoulaye waxoon si sëñ Touba rek ne lam ne woon suñ borom noppi na si moom kon nag sëriñ bi nee na ñun ñëpp nag ñu delluwaat si kàddu yi Cheikh Modou Mountakha yi sëñ bi nee na nanu jéggalante ñun ñëpp nanu tuubalante ñun ñëpp nanu balante ak ñun ñëpp te nanu xam nag li nu fi indi te bàyyi nu fi muy ak taalibe te nanu xam nag ki nu boole nu ban koo fàtte muy sëñ Touba Xaadimu Rasuul addinam gépp da koo jaay addinam gépp da koo def li tubaab di wax sacrifié ngir nun taalibe yi ñu am tawfiix kon kookee liggéeyam boobee suñu demee ba toll si xam bii warunoo seetaan dara di ko yàq sedd na te dara mënu koo yàq kon nañu delloo si waat xel yi ndigal li daal mooy sëriñ bi nee na loolu fi jiboon jot na ndigal Cheikh Mountakha mu ne ko na nga jottali taalibe yi njabootu Cheikh Fall gépp ne bu ko kenn waxtaanee bi bu ko kenn tuddal bi bu si kenn waxat yi ñëpp nañ ko delloo si xam ne mbirum seytaane la te seytaane ji moom daan nañ ko ba noppi. Sëriñ baa ngi sant ñëpp. fas nañ ko yéene jëfe. waaw Sëriñ Fallu nee na. fas nañ ko yéenee jëfe. fas nañ ko yéenee jëfe. waaw ñun ñëpp ndigal dong la ñuy déglu. jërëjëf. jëfe ndigal moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. sëñ bi di koy wax saa su ne. te li nu nawee nun mooy nangu ndigal rek ak nangu koo jëfe. kon nag ndigal loolu sëriñ bi nee na ñun ñëpp nañu ko jëfe. ku si gisate lu ñaaw wala lu nuroog loola si ab téléphone waxu gaa yii xew nan ko romb yàlla te bañ koo xool dana yàq rek. waaw sëñ Fallou sëñ Saliou laa bëgg mu jottali kàddu yi sëñ Cheikh Ndiaye Mbek waaw lii moom sëñ bi ne woon na jiitu gannaaw ndigal la lu ko dab tey jii si bëccëg ñu jottali ko bokk taalibe yi sëñ Saliou nga jottali kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko sëñ Cheikh Ndiaye Mbek su ko defee ñaanal mbooloo ñu jël boole yi mën a bismillah. sëriñ bi moom bi sëriñ am di waxee rek biir kàddu yi sëñ am di yooyee kàddu yooyu moom koo xam ne kii ni ci kër Cheikh Ibrahima Fall nga tënku bu ñu déggati sa làmmeñ laal ko loolu yi sëriñ bi wax ni liggéeyub seytaane la liggéeyub seytaane rek mooy def loolu ndax diggante boobu kër maam Thierno ak kër Cheikh Ibrahima genn kër la du ñaari kër te dara mosu fee xew nag ca boobu ba fi mu ne dara mosu fee xew lu rafet ku ci déggati itam di gone lu mel noonu mu métti la ba ngay fuur àndal ak dal dem ba ci sëriñ bi sëñ am dina ko man day nangam laa dégg ak nangam ba xam lu mu la cee xalaatal ndax da ci am loo xam ne lii ni jarul sax di ko tontu nag ndax du lu am solo ka wax dafa xamut rek ña xam du ñu wax ci boobu diggante dara kon sëriñ Cheikh nee na ko tënku ci moom ngir jëmmi Cheikh Rafal ji moomee mbir bu ci sa kàddu jëmati asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.